leeni nuyu waaw waaw njili wen mooy nuyoo asalaamaaleykum ba jàmm ngeen yendoo asalaamaaleykum ba jàmm ngeen yendoo asalaamaaleykum ba jàmm ngeen yendoo ñu ngi leeni nuyu waaw waaw njili wen mooy nuyoo. man la seen xarit Baba Fa tey ñëw fii ci diwaanu Kër Massar ñu seet si benn école de formation bu ñuy wax annexe annuel bu Kër Massar tey fa lañ ñëwoon mu école formation couture topp leen ma ngeen xam la fa xew. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. Le 8 mars loo mën a wax ci jigéen ñi ak sa élèves yi nga yore. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay fay ñu ne maa ngi tudd Ma Awa Silla nekk classe 2e année madame Oumou moo fi nekkoon nag mais comme te dafa marié wu looloo tax ma ñëw pour remplacer ko. comme ni ñu waxee rek ñu ne bés bi dafa nekk bésu jigéen donte ñun sax at bi yëpp ñoo ko moom mais dañuy sargal jigéen comme suñu élèves yi ni ñu ko waxee métier couture la ñuy jàng mais lépp dafa nekkaale ci biir ñu nekk xale yu yaru macha allah amuñu benn problème ñu ñëpp ñoo bokk mën nañ ne benn génération bi la ndaxte lépp lu leen am lu leen metti dañuy ñëw ba ci ñun diisoo ko ak ñun ñu ne lépp lu ñu am lu ñu gis ci ñoom dañ leen di teg ci yoon bu jub ñuy kaf ak ñoom di reetaan ak ñoom kon amuñu ak ñoom benn difficulté di leen wax ñu gën a góorgóorlu rek incha allah. métier bi yomb na wala yombul. yomb na kay si boo ko bëggee. ndax métier bi dafa nekk métier bu noble ndax ne mu nekk ni métier boo xam ne amul benn pertement. sama yaay jarama yaay booy jarama suma dundee fay la sa ngërëm yaay booy jarama yaay jarama yaay booy jarama suma dundee fay la sa ngërëm yaay booy jarama juróom ñeenti weer metti na bés ñëw ma gaañ la suma dundee fay la sa ngërëm yaay booy jarama sama yaay jarama yaay booy jarama suma dundee fay la sa tudd Soxna Diouf dëkk Jaxaay waaye ci wàllum école bi moom macha allah ndax ba ñuy ñëw fii mënuñu woon téye ciseau comme te ba ñu ñëwee di ñëwal suñu bopp may ñëwal sama yaay muy kontaan loolu rek ndam la. léegi su ko defee ñun nag dañoo war a gën a góorgóorlu suñu côté ñun dañoo war a gën a góorgóorlu ndax duñ gisee suñu directrice man moom dama ko bëgg sa yàlla tax ndax lu ñuy jàngal dafa doy waar billaay yàlla xam na ko macha allah école bi daal macha allah man daal ku ma gis dinaa ko ne mu ñëw fi moom ndax dañoo mën a ñëw torop. école bi de moom macha allah moom wax dëgg yàlla ndax man ma jël exemple ci man ba may ñëw fii di inscrire ay mees laa létt woon ba ci yàgg ci gis élèves yi di muuru ba ci madame yi sax ci laa commencé di muuru am na diine tamit mën nañ jàngale macha allah. ay sama yaay bul ma baare sama yaay boo ma baare man damay doon seet ci réew mi man dama bëgg doon couturière am samay sañ-sañ ci réew mi am sañ-sañ dem liggéeyi am sañ-sañ joxe teraanga. looy ñaax xale yi. di leen ñaax rek ñu gën a góorgóorlu di leen wax tamit am nañ référence parce que bu ñu xoolee seen directrice rek Soxna su Seck defe naa du ñu am benn ñàkk fayda wala leen te métier bi nekk na loo xam ne soo ko bëggee rek mu bëgg la kon buñ ko ñàkkal fayda nañ ci gën a góorgóorlu. di wax de sama mbokku jigéen ñi nañ dem xuuti liggéey ndax jigéen dafa war a am métier boppam ndax góor ñi léegi mooy loolu jigéen bu nekk dangaa war a bàyyi góor ñi sa liggéey concentré wu sa liggéey ndax jigéen dafa war a am métier boppam loolu laa leen di conseiller. lu ma leen di conseiller lenn laa leen di dénk chaque fois jàng leen ndax seen waajur yi def nañ li ñu mën si yéen ku bëggul rek déjà présent neel bëgguma sa waajur am na xaalis boobu am na leneen li nga xamante ne dina ko ci mën a faj soxla boobu noonu. ay sama yaay baay ma jàngi ay sama yaay bul ma baare ay sama yaay boo ma baare man damay doon lépp ci réew mi. yor ay xale yi moom surtout ñi nga xamante ne dañoo bokk même génération yomb na yombul ndax des fois da ngay rencontrer ay difficultés parce que da nga koy wax defal lii mu lay jaay ne dañoo tolloo malgré mag nga ko mais génération bi dañoo jóg tolloog yow léegi su ko defee da nga leen di wax ñu lay jaay ay yenn affaire mais teewul dañ koy maintenir parce que ñun ñoo adapté métier bi ne dañoo bëgg a def lu ñuy wax jàngale moom ko dégg xam ne neexul. ndax di nga ci daje cas yi nga xamante ne yu bizarre sax mais teewul da ngay muñaaleeg yooyu xam ne da nga am lenn lu nga xam ne da nga jël initiative bi pour def ko ci bopp xale yi xam-xam bi nekk si man
moom laa bëgg bu subaayee ñoom ñi njëriñoo ko parce que bu subaayee fépp fu ñu munti toll man duñ ma gis man Paulette duñu gis madame Odile duñ gis madame Mao duñ gis soxna Assou ndax seen avenir suba la. maa tudd madame Odile Manga nekk directrice Kër Massar nekk raale encore 3e année bu Kër Massar. Kër Sargal sama référence sama genn wàll sama lépp mooy sama yaay maa koy ñaanal yàlla bàyyi ma ko fii ba ci kanam may ko wér ak wérle dund ba fekkee ay njëriñu ndoomam di sargalaale borom école bi muy Soxna Assou may jigéen ba mun góor yëpp Soxna su ma naree wax Soxna duma ko jeexal kon Soxna dama koy bàyyi yàlla mi moom léppam defaral ko lépp la ma bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defaral di ko sargalaale encore madame yi fi nekkal yëpp parce que yaakaar ne bu nekkee madame Odile kese mënul yor Njiliwen mënul yor Kër Massar kon yeneen madame yi fi nekk comme madame Paulette madame Oumou ak madame Ma Awa mi fi nekk léegi maa ngi leen di sargal ñoom ñëpp 8 mars yaakaar naa ne benn jour kese nekkul jour bu xam te ne pour sargal jigéen dañ ko war a sargal ba chaque jour mais benn jour boobu laa gis ne moom la ñuy sargal kii pour jigéen bi kon nañ ko profité bu baax a baax di ñaanalante jaama yàgg ci Njiliwen di sargalaale madame yi nekk ci Njiliwen yëpp ba mbedd Fass. Aminata tey boo gisee ñuy sargal le 8 mars ñuy sargal jigéen ñi ak école de formation bi nan la lay mel ci yow. xanaa kontaan rek di kontaan trop macha allah moom ndax sargal jigéen dafa baax lool macha allah moom. tey looy wax sa yaay. sama yaay maa ngi koy tagg di ko gërëm nuyu naa ko bu baax a baax kay moom. maa ngi koy ñaanal bu baax mu gudd fan. lu bëgg si xolam yàlla ko yàlla dafa ànd ak wér. maa ngi fi. noo tudd. Khady Sarr. Khady Sarr tey nooy dundee 8 mars bi. xanaa am mbégte rek te xam ne lii lépp jigéen moo ko waral. waaw. léegi école formation bi loo leen wax. école formation bu baax la. maa ngi fi. soxna si tey noo dundee journée bi. mbégte ak contentement ndax jigéen dafa rëy lii nekkul lu tuuti si ñun ndax ñun ñooy avenir ëllëg ay ndaw lañ dañoo nekk di jàng pour ëllëg lii daal contentement rek ndax 8 mars du lu ndaw yàgg na depuis maam yi njëkk la woon tey jii nii ñu dem ba suñuy ñoom tey jii ñu dem ba seen setaati sët 1800 xaw ma ñaata lañ doon féete 8 mars kon 8 mars du lu ndaw ndax jigéen kenn amul fayam. ndax macha allah soxna si tey macha allah laa lay wax ndax tey lii nii kenn du ne gisuma leer na nañ kenn du ko jeex. waaw bisimilah rahmaani rahiim auzu billaahi mina sheytaani rajiim asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di rafetlu bu baax a baax bisu 8 mars bi di wax ni ñun en tant que jigéenu Sénégal def développement ci réew mi def développement fii ci Sénégal te doomi réew mi ko mën a def te ñoo koy def te ñu ngi ci suñu loxo moo ngi ci kon di jaajëfal rek parents yi waajur yi di sant suñuy waajur di gërëm suñuy waajur di rawatina ñi nga xamante ni ñoo def xam-xam bi ci man ba ma wiñeekuwaat di ko jox xale yi kon ñi ngi jaajëfal ñëpp di nukkal bépp jigéen di leen wax bonne fête à tous. macha allah soxna su kontaan naa trop tey damaa kontaan barki yàlla di gëmalam sax sama caméraman Ahmed naan ko lépp yow la. waaw jigéen ñi dañoo meilleur bu dul woon ñoom moom adduna bi du neex waaw ginnaaw yàlla ak yeneen bi lépp ñoom la yàlla na leen yàlla defal jàmm rek
bàyyi leen suñu kanam bu yàgg incha allah. ok ñu jigéen ni Ninuel bu Kër Massar ñu ñëw Ninuel bu Mbedd Fass ñu ñëw nag instant yi nii tey li ma fi dund mosuma koo dund ci àdduna parce que dund nañ ambiance wane na ne ni tey ji bisu jigéen le 8 mars te ñi ko def jeunesse bi la ay xale yu ndaw ñoo ko def tey ji ñu ñëw classe première année fekk fi yaay boobu maa ngi tudd madame Adama ñu naan ma madame Fall maa ngi nekk classe première année Mbedd Fass Njiliwén. tey looy wax ci 8 mars. xanaa kontaan rek ci 8 mars bi waa di xamal ni 8 mars bi bésu jigéen ñi la daal kontaan. ndax tey suñu bis la su ma ko xoolee sama yaay rek damay kontaan ndax dafa nekk jigéen joo xamante ni si dafa jàmbaare. dama daan tëdd si lal dégg ko ay 4 heures du matin muy jóg boobu ñu ngi dëkk si village kër gu mag muy jóg du mu daan ñàkk dafa bare village bi dañu daan toog duñu am ndox balaa ñuy añ dañu daan sonn. sama yaay daan jóg 4 heures du matin dem di rooti pour ay doomam ñu naan. sama yaay daan yeew ay xar ay bëy sama papa daan tëdd di nelaw moom mu jóg di def lépp. tey su ma waxee rek moom moo tax parce que li mu daj si biir kër gi moo métti. ba pare nag yar ñu teg ñu foo xamante ni si nii. boy jarama suma dundee fay sa ngërëm yaay boy jarama. gudd fan yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam. yàlla bàyyi ko ba ci kanam. mu yàgg fi rek ak suñu madame tamit ñoom ñëpp incha allah. yow tamit nga dund ba yóbbu sa yaay màq. kenn du yaay ci mbim réew tey laa ko. 8 mars moo nekk bis bi nga xam ne moom moo nekk bésu jigéen ñi ñu ciy sargal jigéen ñi képp kuy jigéen rek ci biir 8 mars nga bokk mu nekk bis bu rëy si ñu na damay wax élèves yi di leen conseiller rek ñu gën a góorgóorlu ci seen jàng bi parce que dañoo toll ci réew moo xamante ne ci fi mu toll nii jigéen góor baax na jigéen baax na te fu góor taxaw rek jigéen war naa mën a taxaw foofu di leen wax ñu góorgóorlu gën a fonk seen jàng bi gën a fonk seen parents yi tamit surtout loolu laa leen di conseiller ñu gën a takkaat seen sër te seen bopp xam liñ bëgg ak li ñu bañ incha allah lépp dina baax. ndax mel na ni bés bi moom tey ñoo ko moom. te dafa ala daw mi di wax di ñaaxaar suñu bopp rek di ñaaxaar suñu mbokk jigéen ñi ñu gën a góorgóorlu te ñu xam ne 8 mars bi du chaque at sax lañ ko war di feete mën nañu chaque jour rek 8 mars la ndax suñu mbégte la. jigéen moom moomul ci mbir ca mbar fu ne mu dugg fa conseil googu amaana su ñu ngi ko doon jàllale te ñu xam ne ay jigéen lañu te dañu am valeur jigéen nag moom boo demee ba xamee ne amoo valeur rek nekkatoo jigéen. kon nañ gën a téye suñu bopp nañ gën a concentré wu bu ñu tàggoo jàngi nañ ñëw bu ñu wàccee nañ delluwaat dimbali suñu yaay ndax tamit kenn du ñoom du ñu fàtte tamit suñuy wéyjur ñu leen di gërëm bu baax a baax di leen ñaanal tamit waaye tamit maa ngi gërëm samay élèves maa ngi gërëm sama collègue bi ma nekkal mi madame Mao moom it ku ma déggal la ku topp sama ginnaaw te ku yarul la tamit macha allah ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. ñëpp di leen souhaiter bonne fête des femmes. xanaa di leen souhaiter bonne fête des femmes waaw. sama yaay maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wér ak sama papa aussi tamit maa ngi koy ñaanal bu baax. amul lu dul valeur am loolu soo ko pettee defe naa pett nga lépp ci sa àdduna te jigéen temps dafa gàtt trop sax comme suñu directrice ni ñu koy waxee jigéen temps dafa gàtt. fi ngay màggee fi ngay jànkoo ak fi ngay amee jëkkër ak fi ngay màggetee benn la kon nag dañoo war a profité fii nii lañ war a mën a profitowee pour liggéey suñu ëllëg gëm suñu bopp xam ne ñun jigéen rek nekk jigéen rek taxul nga mën a faible wala nga mën a doon koo xamante ne mooy loolu dangaa war a gëm sa bopp fu góor taxawee jigéen war na faa mën a taxaw ñaari loxo takk sër waaye tamit ñaari loxo mooy takku tubéy waaye tamit mooy takk sër. te bu ñu waxee le 8 mars ñu ne jigéen ñee ko moom. te buñ nee jigéen ñu ne jigéen mooy yaay ñu ne jigéen mooy société ñu ne lépp lu baax jigéen la kon jigéen boobu noonu war na mën a tax mu xam boppam. lay wax école bi moom macha allah jàppee nañu comme seen rakk madame yi fi nekk ñëpp jël nañu def ñu comme seen rakk amuñu réeroo amuñu dara ñu ngi jàng normalement te école bi jàng fi am ku ñëw ñu leen xam ne jàng fi am foo amu fi leneen amu fi jàng rek ba dee. day wax ci 8 mars. 8 mars bi waaw nga xam ne suñu maam yi ñoo ko doon def kon ñun tey ñun buñ ñëwee ba ñun di ko defaat ñun ndaw ñi liwen kon ñun fay nañ bor bi waaw. ku ne xam ne nag 8 mars moom bisu jigéen ñi la ñun ñoo ko moom kon nag di leen encouragé bu baax ngeen gën a góorgóorlu si liggéey bi ak si jàng bi xam fi ngeen di taxaw xam fi ngeen di teg seen tànk. ñu ngi ci 8 mars mu nekk journée mondiale de la femme
ñu koy feete ci àdduna bi yëpp ñu ngi ciy sargal jigéen ñëpp ndax d'abord Sénégal dañoo ne am ay jigéen yoo xam ne ay jigéen yu jàmbaar lañ ay jigéen yoo xam ne ay bañkat lañ ay jigéen yoo xam ne bëgg nañ lu ñu amal seen bopp ëllëg ay jigéen yoo xam ne maanaam ñu ngi bay seen waar ci fépp kon dañ leen ciy sagal ci 8 mars bi surtout fi may njëkkee muy sama yaay mi nga xam ne moo ma jur muy jigéen nekk jigéen boo xam ne jigéen bu jàmbaar la comme jigéen yu jàmbaar yëpp ñu ñuy bàyyee seen waar beneen bu ma ciy toftal muy comme fi ñu nekk nii muy Ndiliween Couture yaakaar naa ne ay jigéen ñoo fi bari moo xam muy madame yi muy directrice bi nekk jigéen bu jàmbaar en plus muy élèves yi nga xam ne ñoom ñoo toog nii ñëw pour sàkku ci xam-xam nekk ay jigéen yoo xam ne yu jàmbaar lañ macha allah. jigéen yi ñëpp xam naa di sant sama yaay rek mi may fayal chaque jour sonn ci man lool mën naa ni sax man maa tax mu génn parce que bëggul dara li ma metti di sant bu baax borom école bi parce que école bi ñun ñëpp ay jigéen lañu di sant samay morom élèves sant ñëpp sant suñu waa classe di nuyu suñu monsieur tamit moom tamit macha allah tarkala amul benn problème donte dëgg la góor la mais lépp. jigéen mooy lépp mooy yar mooy jur mooy def lépp mooy yaat tamit waaye mooy nekk ci biir kër yi di togg di yàq di def lépp tey mën nañ leen sant di leen di gërëm ndax ñooy suñu yaay tamit. tey looy wax sa directrice Sonia mu nekk jigéen. xëy la ñu woon ndax bu ñu ñëwee fii ba léegi mosu ñoo woon dara loo xamante ne metti nañu te chaque jour dañuy def loo xamante ne mooy lool mais dañ ci moom day bës lépp jéggal ñu tamit moom xam nga nit motul. bu ma duggoon fii ma laajte kan mooy directrice bi ñu ne ma madame Sonia damaa jommi sax ma ne jigéen moo yor lii yëpp ci laa ne war naa xoolaat sama bopp góorgóorlu bu baax doonaat comme madame Sonia. waaw loolu muy référence bu baax parce que jigéen lii mooy fulla gi jigéen lii mooy fayda gi am jom am fulla am fayda. présidente madame Diémé la secrétaire Ndiliween Couture donc di wax ne 8 mars journée jigéen ñi donc chaque jour dañu waroon di def 8 mars amaana affaire yi xat rek ñu ngi def benn jour mais jigéen yaakaar naa chaque jour dañ ko war a sargal am solo donc Sonia dafa nekk koo xamante ni maanaam du directrice suñu yaay la dañuy ne suñu yaay la ndax amaana ñun lu ñuy def ak moom duñ ko def ak kër ga uuf nañu yër nañu yërëm nañu donc amaana tey ji bu ñu ñemee moom moo ñu wan yoon bi jigéen ju am jom jigéen ju am courage ragalul benn yoon donc ñun tey lu ñu nekk rek moom la di ko ñaanal yàlla mu am ay njiliween ba ñun ñëpp ñeneen ak ñeneen xat ci donc di ñaan yàlla na ko yàlla fay xolam ndax jigéen borom xol bu rafet la jigéen jàmbaar la. di leen jaajëfal yéen waa Banlieue Actu di rafetlu bu baax seen teewaay di wax toutes les femmes bonne fête maa ngi wax femmes yëpp bonne fête ndax 8 mars moom dañu koo jagleel rek waaye jigéen moom pour toujours la toute la vie pour dund gi yëpp lépp jigéen lu jigéen bokkul neexul kon maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ni man la Soxna Astou Seck nekk directrice centre formation en couture Ndiliween et de restauration bu mag bi nekk fii si Mbedd Fass annexe bi nekk Kër Massar question boobu moom neex naa tontu Ndiliween moom Ndiliweenu boppam la mooy dem ak propre moyen Ndiliween du état du maire du gouverneur du dara daal Ndiliween moo fi dekkal boppam di dem ak propre moyen muy machine yi table yi matériel bépp matériel bu ñu soxla parfois dañuy soxla ay matériel lool rawatina ay machine ay table mais rawatina banc sax banc yi ñuy toog parfois xale yi ñëw ne la banc manqué na mais da ngay jaayante rek li lépp li nga xamante ni mën nga ko nga def ko loo mënoon nga patienté mais bëgg nañ ndimbal torop soxla nañ ko Ndiliween Couture bii bu ngeen xoolee école bi war a xam ne école bi ku luñ war a teg loxo la mais sant yàlla ci teg loxo mais bu si keneen tegal loxo tamit dinañ gën a neex parce que yàlla lu mu teg loxo mu dem pusul mu dem la. waaw merci si question bi Ndiliween maa ngi ko créé en 2009 25 décembre 2009 kon 2010 lañ commencé liggéey bu ñu déggee Ndiliween nag ku ko xamul dina la jaaxal Ndiliween sama santu yaay la sama yaay laa tuddee centre bi ndax dañ daan nekk xale gis yaay li muy daj bala ñoo togg añ da daan jaay ba wàcc ñëw la muy indi ñu togg si añ da daan liggéey lu nekk ngir njabootam nekk si tali bi di jaay ay sandwich ak ay ñoom fattaay ak ñoom seen nekk si tali ba ay 2 heures du matin muy soog a wàcc bu xëyee war a xëyaat dem jaayi jën kon kooku ku ko gis sa yaay di ko daj yow boo màggee nekk yaa fuus kooku dañ la war a xoolaat dañ la war a dugal si rukk te kenn ku si nekk boo toogee sa rukk
di nga xam ne man la kan boobu mooy yow mi nga xamante ni yaa gis sa waajur di dañ-dañi yow mi nga xamante yaa gis sa waajur di sonn yow mi nga xamante yaa gis sa waajur di doxalee nii kon war ngaa mën a toog daal di ne man mii war naa jomb yenn yi rus yenn yi bañ yenn yi. ginnaaw ba ma santee samay ñaari waajur di remercier bu baax a baax sama borom kër ak sama goro bu baax a baax Mère Ngueye di remercier tamit di sama famille Seckeen muy suñu taaw commencé ko si Fama ba si Thiat Mama di jaajëfal bu baax a baax suñu tata Coro bi ñu nekkal fii si kër gi mi ñuy jàppale à côté bu si nekk di remercier képp ki nga xamante ne yaa ngi fi nekk fii si Njilween di fi jàngale di joxe xam-xam moo xam français arabe couture restauration bàyyiwuma kenn damay bañ a lim ku lim juum kon di jaajëfal ñëpp di wax kontaan naa bu baax a baax si yéen. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.